sant yàlla borom tur yu sell yi ak melokaan yu rafet yi xewal gi bari ba mënuñ ko takk waaye wóor nañu ne gii moom ci la bokk ñu ngi koy sant awalan wa axiran zahiran wa batinan bat an wa maxtama di nuyu ñépp ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah dalee nuyoo bi ci fiñ ko war a dalee ci fi la ko ñépp dalee muy alxalifa Cheikh Ibrahim xalifa Maulana Cheikh Baye radiallahu anhu ci Ndukumaan di ko ñaanal yàlla wér di ko ñaanal yàlla ay sémbam ba li waa ji wax léegi yum sémbagut yépp mat yàlla dolli ñu wér ñun ñépp def ñu nangoo dégg te nangoo toppe di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla bu ngërmande yàlla dañ mukk de dotti ci Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu Mawlana Cheikh Ibrahim di nuyu Tamsir Ndaw ak waa Ngatu Parba yépp di nuyu Daarul Muhibbina yépp di nuyu mboolem jullit bu fi teew ak bu fi teewut sax ndax xam naa ne ñépp bëgg nañoo ñëw di wax ne Tamsir mina sadiqin alquran a ngay tagg wala si jaa bi sidq wa saddaqa maanaam mu ngi tagg ñi nga xam ne dafa indi dëgg wala si jaa bi sidq wa saddaqa bi ulaayika humul muttaqun yonent mi indi dëgg ak Babacar mi ko dëggal sama borom mu ne gaayaa ngoog waaye laysal xiyaanu kal xabar Tamsir lim fi wax nii noonu rekk la mel amul soppeeku ci lenn te li may wax xam naa ko jegeante na ak ñu bari ñu ngi sant yàlla waaye dëgg-dëgg moom jegeante nañ lool te itam koo xam ne kum ne gërëm naa la dëgg la wax na ma ne gërëm naa Tamsir te dëgg la te lam doon wax noonu mag moom ñu ko dund jërëjëf yaakaar naa daal yëf yi nii rek la mën a demee yal na yàlla yokk say maqaam yal na yàlla yokk sa mbooloo ci dëkk bii dafa bari lu fi xew ni muy xewee ci fépp waaye ci mbaaxam ak oyofam dina ko yebal wala boog waaj a xam ni ñu mel ba ñëw ci man rek ci ndigali sëriñ bii xam ne moom rek lañ fiy uutu mu ne nangam su ko defee su ma ñëwee li ñuy seede ci moom dale ci bay borom dëkk ak imaam ak waa dëkk bi yépp moo di ànd gu rafet gi te may jàkkaarleeg moom mu ngi fiy liggéey bu rafet loolu lañ may wax te gis naa ko te noonu la ànde ak mboolem waa Daarul Muhibbin sëñ Aliou Top al muqaddam ma nga nale ak Tayba bàyyi ko Ndëri Daraame ci suba dama leen fee fekk Samba Njaay sama xol sedd lool ma ne leen nii la te it fii mu doon it feneen nit noonu ngeen fay def kon sëriñ bi moom yaram moomelee noonu dañuy jàppalante di fekklante ndaxam xaasatan suñ biir waaye xamatan ci jullit ñi ñëpp sëriñ bi jërëjëf loolu nag sama rakk Omar Ba xam ne mënoon naa xem rek doyloo kàddoom di nuyu bu baax Baye Laaj Souleymane Ba naatiqu rasmi nga xam ne moom dama ne moom daal peeg rek dajale rek de bëggu dara yàqu wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal yàlla Omar Ba di ko gërëm bu baax donte wax ci moom daal dina ma jafe waaye mënta ñàkk ndaxte noonu rek la demee moo tax noonu rek laa mën a wax ni sëñ Saalum mais ma gis mu nekk ci ron Tamsir déggal ko lool te ma mën ko wax ca kaw léegi la ànd ak toomaay sëriñ bi dikk ne ko sa toomaa ngi nii bëgg-bëgg la am waaye lépp mu ngi xof rek ci ron magam ñu baal ma ci loolu waaye mënuñ ko ñàkk a wax nañ dégg nañ topp daje yii lu jara bari la di fekkee ji
ndaxte dem gi moom mënta ñàkk wante kon nag fekkee ji lu mel nii dafa baax yàlla baaxee ñu nag jamono yu njëkkee da nga daan fekkee dara ñu wax ko rek mu jàll wéy tey nag lépp loo fekkee ci lu mel nii ñu ngi ko denc kaste ko ci bërëb boo ko namee wala nga bëgg ko rek ubbi mu jëriñaat la nga fàttale ko waat waaye nag bés bu nekk jotaay yi di bees ci suñu kanam te itam kon sëriñ bi dañ ko war a ñaanal yàlla wér te fu mu xew rek ñun lii suñ sens la ndax yeneen géew ñoo fi nekkoon yeneen daje ñoo xewoon kon nag buñ amee yii ab séddale bu bàyyi ko ci Seydina Muhammad la ci ndigal boromam mu ñëw ci ñun ni ko Mawlana Cheikhul Islam waxee ne ko qasamta walam tabqal wa ma fukta kaasiban wa lasta jabaanan min hataakal jawaisu mu ne ko yow de séddale nga te nayu la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam séddale nga te nayu la ndax maye nga mayeb ku ragalul ñàkk mu ne ko nag yow day duxu la ko xut ragaloo li ngay def yaa ngi ko teg ci njub teg ko ci dëgg teg ko ci ndigal mu ne ko may yépp ci say may la tukkee jawaïs mooy neexal yépp ci say may la tukkee moo tax mu ne ko nag waxaasa xubaydun xat ataa mutakaffifan ala annahu lhibbu bil hubbi fais mu ne ko njaam siide Ibrahima dikk na dikk ay ténqam di la ñaan yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sa may borom ndax borom bi mooy kii moom mooy rabbul izzati wal jalil waaye nag lu muy séddale ci sa ténq yi laa jaar maa ngi maag samay gaay nag bokk Mawlana Cheikh Baye waxee maag jullit ñëpp la ca nam mu ne ko nag ànd ak na man ab soppe laa te mbëggeel nag gi Alaaji Omar ba doon wax léegi te ñi fi jaar ñëpp moom lañ wax fi la ñuy jaar ba jëriñu kon yal nañu yàlla xiir ci mbëggeel yal nañ nekk ku bëgg dëgg-dëgg nag arab dafa wax ne wa naasu ak yesu min an yamdahu rajulan min xayri an yajidu asara lihsaan nit ñi seen muus gi romb nañuy tagg ku leen defalul dara dëgg-dëgg su fekkee dañuy ut rek kilifa bëgg a xam borom xam-xam a ngi nii ku am yërmande ku mën a xuuf ku xam ndigal itam te xam nu mu koy joxee ñun daal du ñu deflawul ñu dara waaye li ñu def daf ñoo war lii ñuy dajale sax du fanaan ci poosam waaye nag ñun danañ ci jëriñoo yal na gën a bëri ñu xam li ñuy def yàlla moo ñu ko laaj ñun ñu jox ko te danañu jëriñ ñun ndax nag loolu moo ñu war bu dee ca tool ya dëkk bii wax dëgg yàlla ci gannaaw Tamsir ñëpp góor lañ waaye dëgg-dëgg bokk nañ ca ña fa man ci lépp nag ci pays bi kon nañ sax foofu ilal amam la Mawlana Cheikh Baye waxoon foofu laay jeexalee yaa rabbi uslub bii wa sahbi siratahu walaw kaana qabdal jamri fii xafwi nahji di gërëm ñëpp di leen sant di déglu kàddu sëriñ moom la ñëpp namm bu waxee rek incha allah góor dana jëriñu jigéen jëriñu gan jëriñu dëkk jëriñu ànd ak nag sax ñëpp fi lañ dëkk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.